yéen laay waxal nga ragaluma leen tey ragaluma leen suba fii ngeen toog naan waaw moom kay moom dañ koy sànni nangam nan ko man mënu leen ci man ñaari salaamaaleykum wante nga réew mi ñoo ko bokk duñ seetaan ngeen yàq réew mi ay duulkat ngeen ñaari salaamaaleykum xamoo leen ko lu ngeen añee tey sax xamoo leen ko billahi boo leen laajee ñun la fàtte nañ ko lu añee tey ñii xamuñu ko ay dóorkatu martu nan tëddee jabaru jàmbur nañ fi nekkee ak paasante seen biir ak di xool nu ñuy arnaqué buñ demee séerage gis ay nagu jàmbur yu ñuy rey ñu vidéo ko dugal ko estati fi mu toll loolu la nekkee seen groupe WhatsApp boobu mooy dañuy lu ay photo yi daawaati jéeg photo yu màggal Tuuba gàmmu gi tam xarit géeg yépp ñu jël ko di wane ne ñoom ñoo ko doon defar ñoo ko doon sarax lépp ay duul la dañuy duul man maay wax ak yéen du seeni sarax ñi mënuñoo ndekkee sax ginaar sax mënuñu ko ndekkee billahi lu leer laa la wax parce que yoruñu seeni nelaw doyut ñoo ëpp ñëpp problème yow yaa ngi bëgg a tabax dongute la tabax bu baax mënoo koo am ci réew mi nga ne da ngay indi coupe d'Afrique bëri nga ci làmb ji ba tas musoo am victoire 21 combats 19 défaites 3 matchs nuls moom nga mës a am doo may sa bopp jàmm nga wax dëgg yàlla nga ne léegi da ngay dugg ci làmb ji da ngay dóor dem kotuwaay Modou Lo comme Modou Lo mun laa dàq di la bàyyi ci wetam mais dafa xëy rek ne leen takkatuma giri sangootuma defatuma dara léegi nag yàlla ak yonent bi falaa ne Modou Lo bu leen yeewul ci sport yéen sénégalais yi kan moo leen yee Modou Lo bu leen yeewul laa kan moo leen yee xool leen Modou Lo day ñëw ci làmb ji léegi du takk du naan du diwu téléphone am lay yor génn ci ay addis yu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ay ñaan yoo xam te ne jàmm bi da koy ñaan yàlla moom lay yor liir ko daal di koy ñaan tifli daal di raayoo comme yu mel ni a'uuzu bi bismillahir rahmanir rahim a'uuzu bi kalimatillahi attaamatin min kulli shaytanin wa hamatin wa min kulli aynin laamatin xam nga ñaan yooyu dafa baax yu mel noonu lay jël léegi daal di koy dóor sel moo ko daal dem yoonam 1 an 3 combats 3 victoires la Modou Lo def ba muy ànd ak sëriñ si musta am Modou Lo bi muy ànd ak sëriñ si loolu musta am déedéet dem leen man li may wax lépp vaar yóbbu leen ma vaar ngeen xool yóbbu leen ma vaar jël leen ma yóbbu vaar 1 an 3 combats 3 victoires la def mais bu ngeen jógee di diglu caméra bi rek nga xamante ne tous xamuñu ko xamuñu dara lii dóor léegi bay bëgg a arnaquer fédération par la force ku fi génn di yëngalaat wax dara ci fédération bi ma karalo da ngeen a gën a wëyu kenn wala da ngeen a gën a bandi kenn déedéet gënoo leen wëyu kenn laa wax billahi ci ay pexe rek ngeen nekk ci ay pexe rek ngeen di dox yéen ñii ci ay pexe kese donc kott na ni doxuñ ci leneen barke maam Cheikh Rafal dañuy jënd mbaxana mu baax dem Touba jënd kol 2000 francs grand boubou ci prêt à porter ba kattanal ay marakis double talon bu ñëwee di seexlu ku ciy wax di mel ni kuy bëgg a dee mel ni ku fanaanee julli sax duñ laabu déggoo leen ma de ñii bu nu sawee sax duñu laabu laa lay wax seen yoon nekkul ci yàlla ak yonentam xamuñu ko mokkaluñu xasida dañuy duul dara ñoru leen xaalis jigéen léegi ba ci fédération bi quart de finale nañ jëm jour yi la ñu nekkoon démb ba may leen lii tey buñ ci saxee coupe bi dana ñëw Pape Matar bi muy football xamu leen Sadio Mané noonu doomeeraam yi ñaata jour ñoo nekk seeni koñ mais du nga leen yóbbu sax championnat yéen nawetaan bu assuré sax musuma dégg ñu ne Sa Touba ko jël wala Abdourahmane déedéet musuma ko dégg nawetaan musuma ko dégg ci yéen waa championnat jaraaf nag Sonacos Diourbel sama dëkku maam bee nga xam te ne dee na kenn déggatu ko Sonacos léegi te équipe bu baax la woon du ngeen yëkkati ndayam du ngeen ko def mais dem leen ngeen seen boy yi nekk ci koñ bi ngeen fexe leen yéegal yóbbu leen championnat mais yow koñ bi nga dëkk mënta sax dem premier tour nga ñuy bëgg a assurer ndey coupe équipe nationale yow xam nga équipe nationale mais ñi xanaa dañoo dof non mais ñii c'est pas la peine ba pare man il ose démb nga yéegaat ci live Fadam
taxaw di communiquer te audio yaa ngi nii teg naa ko fi démb audio yi mi ngi nii seen groupe WhatsApp man laa amee audio yi moo lay wax ne Mara di peuple dafa tiir réew mi ci groupe WhatsApp ba man laa amee audio yi audio yaa ngi nii mën naa ko fee teg di audio yaa ngi nii dama ko fi teg ngeen dégg billahi seen groupe WhatsApp ba man laa yor seeni audio ñoom ñuy xiiroo ŋaayoo ku ne di tam sa morom dëmm ndax xaalis bi ñu koy war a séddoowee diw jox nañ ko 15 000 defal ñu sarax nangam diw jox nañ ko 20 000 francs nañu defal sarax nangam léegi li ci des ngeen kott dugal seen poos waaye tuunu ndey loolu kon yéen ndeke lu ngeen génnee sarax sax yéen amoo leen ko yéen kay bàyyi leen sëriñ si kon li ngeen liggéey doxut damaa yaakaar kay bu dee mën nga li ngay liggéey kay dox na ba nga mën a indi ko non wax dëgg yàlla kooku nga di liggéey ñu lay indil 10 millions waru laa jaaxal wala ku mën a toog lijjanti ba coupe d'Afrique bi ñëw Maroc gii nga xamante ne moo ko organisé di dëkku si Cheikh Ahmed Tidiane si Chérif di sëtub Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam pur et dur di wàllu kamaal nga xamante ne wàllu yépp dañ koo wekk ca kaw fees nekk nii ñuy dóor ci salaatu ala nabi gi matin midi soir nan kaw naar yi fonkee dàq laa jàng alxuraan gën la ko mokkal gën la ko maîtriser dàq laa jaamu yàlla waaye bu doon ak ñaan rek kay kon naar yi kon Maroc kon du génn Maroc du génn Tunisie Caire fi nga xamante ne fa la école bu mag ba nekk boroom xam-xam yépp fa la ñuy jàngee boroom xam-xam yépp Caire nañ génnee Caire moo xam buxaaba yi mag yi moo xam ñépp Caire nañu génnee doomeraam yi yéen Cheikh Anta Diop sax demoo leen fa Bambey lycée Bambey sax demoo leen fa yéen déggoo leen ma de jaaru leen benn lycée déedéet ñuy jëluñu benn addis jànguñu Masaalikul Jinaan jànguñu Taysir jànguñu dara ñi daal ay doomeraam yu am fitnal mën a arnaqué wóolu seen bopp di wër di dóor wax na yem ci faatu yeeg Modou Mori waa Espagne yeeg Europe yi comme ñoom dañoo ñàkk fay di yónnee seen i 400 000 ak 25 000 ak 1 million kat leen dem loolu am ngeen ci droit parce que comme ñoom ñoo fi tegg yàlla ak yonenteem ak gaa yu baax yi gëm leen te ñaan yépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko booy dugg ci du sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam neen la ngay jàng booy génn neen la booy lekk boo lekk noonu nee na la ngay wax booy naan booy sant boo lekkee ba pare di sant wax na la ko booy génn sa buntu kër wax na la ko booy dugg ci oto wax na la li ngay musloo boo xëyee suba wax na la li ngay musloo pour mucc ci làmmiñ ak cat ak balaa ak borom bët bu ay ak saytaane ak ku soxor ak dëmm yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal na ko mi ngi ci livre yi mi ngi ci livre yi am na français am na arabe am na lépp di ñii sax jànguñu ko ngeen bëgg a yab ndey sénégalais yi chaque jour am na xam dafa ëpp no xoolal beneen liggéey nga xool nga ci làmb ji doxut kay bu doon mën nga ñaan kay wax dëgg yàlla dangay teg ñuy tegal ay victoire nga mais yow arena sax yàggoo fa arène ba bu dee bëre nga arène wóoruma tojoo benn mbapat man kay sëriñ si ma dégg yëpp kay dañoo toj sëriñ si ngeen di ndamoo naan sëñ diw barki sëñ diw ñoom dañoo toj duñu toog téye seen kurus di ko fëgg ba yàlla tijjil leen ñuy toog muy dox ku ne di leen seet si di leen ñaanloo yéen doomeraam nangu woo leen toog ci sijaada ji nangu woo leen yor kurus waaye nga wër nag di arnaquer ak di agresser déggoo ma de vendredi dinañ war a football maa ngi xaar ku génn dafa yàgg maa defoon tekk rek awma seen temps di leen déglu mais ku génn ñu toj xaaral ma dem te ñëw moomoo leen réew mi moomoo leen Sénégal moomoo leen àdduna bi may leen Fadam moomu di leen promouvoir Fadam na yem ci ay live fam def ay publicité am te bañ a promouvoir benn trian wala benn sàcc wala benn bandi ndax sénégalais dañ lay baña dañ la fiy jaaree jéppi la waaw nekkal say mbëru làmb rek invité leen ñu ñëw nga waxtaan ci làmb ji waaw bu la neexee waxtaan ci football
sàcc nan sàcc c'est des voleurs déguisés c'est des voleurs déguisés man maa leen wax loolu c'est des voleurs déguisés dun tous koo ci wax nga mi ngi lay jéem a tëkku di la nangam ku ma ci tëkku soj mënul ci Dakar gësëm bàyyi mënoo leen ko ci man xanaa day fekk yàlla seetaan leen ak man waaw yàlla moom ku mu seetaan ak noonam saye mais yàlla ku mu seetaanu ñaari salaamaaleykum mënoo leen ko ci moom ndax njëriñ ak lor yàllaa ko yor joxu ko mbindeef njëriñ ak lor yàlla moo ko yor joxu ko mbindeef yoro leen seeni problème oto yi ngeen yor buy daw day paat day sauvé yow avec ça nga ne mën nga régler coupe du monde bi coupe d'Afrique bi yow oto bu baax sax yoroo ko ah kër gu baax gu nuy mën a wax sax yoroo ko nga ne da ngay mën a indi yow coupe d'Afrique xam nga coupe d'Afrique ñaata la ci xaalis c'est des milliards ay dëkk ak dëkk ay avion di dem di ñëw ah nga ne yow da ngay indi di ci ngawtu ñu lay dajaleel ay 200,000 ak ay 15,000 ay 50,000 ngeen ciy xuloo di ci xuuroo di ci ŋaayoo ngir lan damay génne sarax li damay mais yéen seen point la ci ñoom mooy seen prix bi ñu leen di fay prix à payer bi mooy sarax bi dan naan la du ma fayeeku de ah mais da ngay génne sarax léegi sarax si bu doon yow yaa koy def sax d'accord yéen bu leen sax yéen ay nit ñu maanu ngeen ñu xam dara du ngeen def ñun gis nañ fi sunu maam Serigne Abdou Aziz si dabax yàlla na ko yàlla yërëm xare ko àjjana Serigne Assane Salam radiyallahu taala anhu yàlla na ko yàlla yërëm xare ko àjjana daraan jekki-jekki nekk buntu kër gu ne nan fa tuur ndox ndax balaa sàngam mi ngi wàcc Sénégal yëpp def ko te duñ làmb seen poos mais yow nga bëgg Sénégalais yi nekk ci jàmm ba pare bëgg utiliser Sénégalais yi mais diine amul coono diine amul pertement diine lépp bénéfice la da ngay leb too fay too diine da ngay joxe juróom gañe téeméer diine loolu la am loolu moo am mais yéen li ngeen di wax seeni diine bopp la seeni poos bopp ngeen di doxal doomu aadama yi génn leen sarax jox leen ma nangam dina am nangam du am pour lan ngeen utiliser ko mën a def essence seen oto yi mën a joxe dépense ñu toggal la reer mën a jënd commandé benn grand bu ca téyër ba ci loolu li ngeen di lekk riba la bu ngeen bala ngeen di dee da ngeen di exposé tëll la ngeen di def bëgg xaalis jarul lii génn leen ci lii loolu mooy dëgg voilà ilaab lu may wax de génn leen ci waaw ñoo ngi nii da ngeen ci génn Fadam moom xam naa ne dégg na li ma ko wax moom dégg na li ma ko wax bul promouvoir benn sëriñ wala benn sàcc wala benn malfaiteur wala benn criminel nekkal sa liggéey continuer ci ne lool ci liñ la xamee muy ci làmb ji chroniqueur wala football bu la ci neexee luy sport rek bu la neexee defal yow la mais lii nga bëgg a jugtoo fan yi du yoon bu baax teel cee génn waaw li ngay def ci match football yi nga continuer ko boo mënee jàppale sénégalais yi jàppale lions yi jàppale leen waaw nanga leen jàppale loolu mooy dëgg man loolu laa wax waaw jàppale leen nga egg sa liggéey mais bul promouvoir benn sàcc wala benn dëmm man lii laa wax te yaakaar naa ne nag Fadam dégg na ma nag waaw léegi nag xaaral ma tijji antenne bi gars yi tapoté leen ngeen partagé waay